بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ni ñu ko baax woon dafa bien ci waxtu wu ne di waxtaane doxin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fan yi nu weesu nu waxtaane woon fatxu Makka. tey jii kon ñëw ci ni ñu ko baax woon defe di indi yeneen marxala yi ci sës. marxala bi ñuy waxtaan nag mooy marxala bi ñetteel bi te mooy marxala bi mujj ci marxala yeneen dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni marxala bi dafay indi résultat yi woote bi meññ woote bi yonent bi résultat yi mu meññ moom la marxala bi di leeral ginnaaw bu mu jihaate jihaat yu yàgg ak coono yi ca aju ak fër yaag xare yaag bakkan yi ca dee diirub ñaar fukki at ak nangam. résultat yi ca am moom la marxala bi di teewal tey. mel ni Fathu Makka nag buñ ko xoolee mooy li gën a rëy ci lu jullit yi làq ci biir wote boobu ci at yooyu, ndax ci ginnaaw ci fatxu googu ci la jaw bi jasiiratul arab soppi ko. mu mel ni fatxu gi dafa doon ab baaraas bu dox diggante la ko jiitu woon ak li ci ginnaaw. baaraas la ci moom Fathu Makka ndax Quraysin ci ni leen arab yi daan xoole ñoom ñoo doonoon ñi aar diini ji doonoon kilifay diini. biñ demee ba Fathu Makka am waa Quraysin nangoo wommatu topp ci ginnaaw yonent bi, loolu dafa mel ni dafay déclaré kon jaamu xërëm jeex na tey ci jasiiratul arab kon am na lu muy tekki. marxala bi kon dañ ko marxala bii nga xam ne mooy mujj dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari mbir lañ koy séddale. am na benn ci jihaad yu fi am. la ca des nag mooy mbooloo mi fàq diñ doon fàq di dugg ci diine ak doole. bu koy fee dañuy jiital jihaad ji nga xam ni moo fi amaat ginnaaw Fathu Makka bu noppee ne doole andi nit ñi ni ñu doon fàqe di dugg ci ak doole. mu mel ni ginnaaw bu Fathu Makka jàllee xaswa bi ci sësaat mooy xaswatu Xunayn ak xareb Xunayn. ndax Fathu Makka bi leen yonent bi bettee ñoom waa Makka ak doole jot xool nañu ba gis nañu xamuñu fu ñu koy jaar dara sësu fa lu weesu ñu nangoo wommatu dugg ci biir diine islam nga xam noonu la toog ci biir Makka ñu ñëw jaayante ak moom ñoom ñëpp daal di koy nangul la mu doon woote. waaye nag am na ci lenn ci giiri arab yi ñoo xam ne loolu seenu rëy daal mayu leen ñuy wàccee noonu rek. mu ña ci jiitu mooy giirug Hawazin ak Saqif ñun ñoo jiitu yeneen giir topp si leen giirug Nasr ak Jashm ak Saad ibn Bakar ak ñu bokk ci Bani Hilal ñëpp ñu ñëw fekk si ñaari giir yooyu muy Hawazin ak Saqif ñu daje ci kër ku ñuy wax Malik ibn Awf waxtaan ni daal buñ joxee suñu bopp nii nañ jóg guerre ak moom ndax mënuluñ dara yaakaar nañu daal léegi war nañoo mën a guerre ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. biñ demee ba doogu ci loolu ki nga xam ne mooy njiit li te mooy Malik ibn Awf xalaat bi mu am mooy da leen a digal ni bu fi kenn bàyyi dara ne ñëpp jël seenu njaboot jël seeni jigéen ak seeni doom ak seeni alal indaale ñu def noonu. ñu daje fu ñuy wax Awtaas nag aw xur la wu nekk ci peggu Xunayn agul Xunayn diggante moom Makka mat na fukki kilomètre ak nangam jege na ñaar fukki kilomètre agut ci peggu Arafat foofu la Awtaas nekk fa ñu dajaloo. biñ demee ba Awtaas am na mel ni mag mu ci nekkoon ku ñuy wax Duraydin ibnu Simma kooku xam mbiri guerre am expérience waaye mel na ni dafa gumba woon daal di wax ne
xuru ngeen nekk ni ñu ne ko ñu ngi ci xuru Awtaas mu ne waaw waaye damaa dégg lu mel ni xale yi jooy ak gilem yuy bëmb ak mbaam yuy ŋaax ak xar yi mem ñun ko Malik dafa wax ni na ñëpp indaale seeni njaboot ak seeni alal mu daal di wolu Malik ne ko loo jublu ci li nga def mu ne ko li ma jublu mooy nit ñi ku ne rek défendre sa alal ak sa njaboot moo tax man leen bu kenn bàyyi dara dafay bëgg ñu xeex ak jom ngir défendre loolu yi topp ci seen gannaaw mu ne ko waaye yow xam nga ne nit ki war a daw loolu mën ko gàllankoor kañ xas ba di ko dàq jur gaag alal ja day daw bàyyi ko waaye ñooñu mënuñu ko te daw ne ko tey nga war a bàyyi jur gi ak njaboot gi ca kër ga te ñëw xeex si bu yàlla dogalee nga gañe ñu fekk si la buñ la gañee sa waa kër mucc boo demee fekk leen fa mu ne déet loolu du ko def daal ne ko dangaa màggat sam xel màggat li nga wax duma ko def bi mu waxee mbooloo mi ba mbooloo mi nar a ànd ak moom Malik ni leen bu ngeen ma topp de danaa fab sama jaasi ji dësandiku si ba mu sart sama dégg ginnaaw mooy danaa xaru daal léegi nag pexe amul ñu ne ko kon topp nañ la ci li nga wax léegi nag mag moom mi joxe woon xare boobu mooy Durayd ibn Simma daal man de kon xare bi xare la bopp fekkewuma ko wóosewuma ko noonu Malik yabaloon mbooloo mu doon dem di ko seetali mbiri jullit yi ba xam fuñ toll fu seen wàccaay toll ba ñëwee di lox di pat-pati mu leen lu doon ñoo gis ay nit ñu weex tàll war ci kaw fas yu weex bañ leen gisee lanu lii ñu dal mënatuñu tey suñu bopp fekk yonent bi yabal ku ñuy wax Abu Hadrat al Aslami ni ko da ngay dem dugg ci seen biir ci biir giiru Saqiif ak Hawaazin xool leen ba xam ci luñ nekk ñëw andil ma seen xibaar ba kooku demee yonent bi bisub gaaw di juróom-benn fan ci weeru Sawaal mu jóge Màkka ànd ak lu mat fukki junni ak ñaar fukki junni yi ñoo àndoon ak moom jóge Madina di fatxu si Màkka ñaari junni yi mooy mbooloo mi jëbbuloo biir Màkka jaayanteeg moom fukki junni ñaa nga xam am na ci ñoo xam daanaka dañu doon door dugg ci islam xamaguñ ci sax dara dana yonent bi abbu Safwaan ibnu Umayya mu abbu ko lu mat téeméeri mbubbi koŋ Màkka mu bàyyi fa ku ñu wax Xattaab ibnu Usayd ni ko mu wutu ko ca ngoon nga rek am benn waay bu ñëw ne man de yotundu naa ci xur wi waaye seen naa fa waa Hawaasin ngir Hawaasin gépp ñu ànd ak seen jigéen ak seeni doom ak seeni gileem ak xar yaak bëj maam bayuñ dara seen alal yëpp nga ñu ngi ci wetu Xunayn bi mu waxee loolu yonent bi muñ daal ni ko loolu de xéewal la gu yàlla nar a defal jullit yi ëllëg incha allah mooy loolu ñu àndaale ci alal xéewal gu yàlla nar a xéewal jullit yi képp lii rek noonu bañ xëyee ñu jaar ci yoon wi jëm Xunayn jëm ci barab boobu wax nañ romb nañu ci yoon wi ak dem gu naat ni boo xam ne arab yi dañ fa daan aj seeni ngànnaay ak di fa rendi waa arma bi ñu yonente bi li ñu bëgg nga defal ñu zaatu anwaat lañ ko daan wax comme ni ko yéefar yi amee dañu bëgg nga defal ko noonu ñu am garab goo xam ne dañ koy tuddee zaatu anwaat yonente bi ne allahu akbar yéen di wax ngeen lu mel ne la nit yi Muusaa ya waxoon mooy ij'al lana ilahan kama lahum alihatun qaala innakum xawmun tajhalun daane lii de mooy sunna si ña leen jiitu woon da ngeen leen topp ba muñ duggee ci paxu mbët sax ngeen dugg waaye wan leen ni leen fekk ñu créé ay xelam di ko jaam ngeen naan defal leen lu mel noonu daal doo li ñu door dugg ci islam moo leen ci yow waaye du xalaatu diin noonu bi ñuy demit mbooloo mi bari na am ñu wax ci nit ñi ne tey de kenn mën noonu nat moom waaye loolu it ba tey neexut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëggul nit ki gëm benn sukkandiku waaye bu dul yàlla noonu la armo islam bi demee ba àgg Xunaynin ña ngi fa àgg guddik àllarba di fukki fan ci weeru Shawwal waaye ba ñuy àgg it fekkoon na Malik ibnu Awf jiitu leen fa
ba programme ab armom dugal leen ci biir xur bi tasaare leen ci yoon yi ak jaarukaay yi jullit yi jaar pour dugg si ak xur yi ak làqutukaay yi ni leen léegi da ngeen di taxaw saa bu ñu dugg see rek da ngeen leen fettandoo ak doole fett yi dal ci seen kaw doole bu ngeen fettee ba fett yi takkar naa si ngeen fab jaas yi dalandoo ci seen kaw doole maanaam na ngeen leen bett ñu waajal loolu jullit yi ci fajar gi bu dégg àllarba ci fajar yonent bi programme arme bi nii ayca bismillah ñu jàll bi ñuy dugg ci biir xur bi mu mel ni fett yi mel ni ab taw ci seen kaw ginnaaw bi ñu songandoo leen ak doole ak jaas yi loolu nag ak ak ngelamte ñu daal di wëlbati ko daw kenn gisul sama comme mi ngi door dugg ci diine léegi ceebul dëgëragul mu daal ni daw gi ma gis de Bahrul Ahmar moo leen di fekk te meeru si ñuy fekko ji am keneen ku yooxu ci njabar gi yàqu na tey fekk ne ba tey mooy mbooloo mi nga xam ne jaayante nañu ak yonent bi ci kaw doole nii waaye nag islam duggagul ci seen ñu jor gi ci kaw ne ñëw leen nit ñi ñëw leen fii ana rasulullah ana Muhammad ibn Abdillah di woote waaye ñu néew fete soon ci muhaajiroon yi ak ñenn ci waa këram ñoo des fa moom waaye mbooloom bi mépp ñu faq daw foofu yonent bi feeñal fi ak njàmbaare lool ndax dafa dal di war ci ak baxlaam di avancé jëm ci yéefar yi di wax ne ana nabiyu laa kazib ana ibnu Abdil Muttalib waaye Abu Sufyaan ibnu Xaaris mi ngi jàppoon ci laabi gileem gi Abbaas it jàpp ci dëggalu gileem gi ñuy fekk gileem gi bañ mu gaaw a àgg ci yéefar yi ngir ragal tiit ci jëmi yonent bi bañ ñu dara lu ñaaw di ak ci kaw loolu yonent bi wàcc daal di ñaan yàlla ne allahumma anzil nasrak yàlla na nga wàccee seen dimbal daal di digal Abbas mu woote ci kaw fekk Abbas ku xumboon kàddu ba mu wootee mbooloo mi di ñëw di wuy si mbooloo ma téeméeri ne daje fi nee na ñu tàmbali ak yaakaar ak man ñu tàmbali woote nee na ma wëlbati woote bi jëmee ko ci lansaar yi daal di woote ca kaw nee na noonu la mbooloo julli di dabante di fekkante ba mbooloo daje fi ñu xeex bu tar bi mu taree yonent bi daal ne léegi de xeex bi tar na daal di jël ngëbub suuf bi mu jëlee ngëbub suuf daal di leen koy sànni wax la mu waxoon ca xarab Badar saahatil wujuuhu mu mel ni ngëb boobu bi mu ko sànnee ku ne ci ñoom rek am na ci fepp suuf yu dugg ci sa bët diir bu gàtt lañ am ñu gàññe leen nga ñaay lu métti ñu daal di daw ñu dàq leen giirug saqeef képp rey nañ ci lu mat juróom-ñaar fukk mboolem dañ dajale woon ci ay alal ak ngànnaay ak jigéen ak jur lépp julli ci dajale màng ngañaay loolu yi ñu leen jëkk gañe bañ dawoon ak dellu si gën del siwaat ba gañewaat ci biir xare bi moom la alquran an tudd ni wa yawma xunaynin isa ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al ardu bima rahabat summa wallaytum mudbirin summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa anzala junudan lam tarawha wa hazaba allazina kafaru wa dhalika jazaa'u alkafirin ñu aaya boobu di wax ne bisub Xunaynin seen bariwaay daf leen yéemoon waaye bariwaay bi amul leen benn njëriñ ndax da ngeen wëlbati ko daw yàlla wàcce ak dalam ci ab yonentam andi leen ay soldaar yoo xam ne gisu leen ñu dàq yéefar yi te loolu mooy payu yéefar yi noonu bi noonu dawee am ci ñuy kuréel bu jëm Taif ñenn ñi dem fa ñuy wax Naxla ñenn ñi dem fa ñuy wax Awtaas yonent bi yable Awtaas ebal fa mbooloo ñu dàqi leen ka jiite woon mbooloo moom mooy Abu Amir al Ashari dañ leen dàqee ba dab leen ab xeex jox seen diggante ñoom yéefar yi di bu gàtt ñu gañe leen yéefar yi daw waaye nag ci xare boobu ci lañ rey Abu Amir al Ashari moom yonent bi jiite loon ci diggante soosu ñenn ñi dem nax la it am mbooloo mu leen dàq ba foofa lañ reyee Duraydin ibnu Simma màgg na nga xam ne moo dese woon expérience guerre di joxe ni ba tey foofu lañ ko reyee ci mbooloo ma ci ba jëmoon naxal waaye nag la ëpp ci mbooloo yi dañoo jëmoon Taif foofu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa demal boppam
ginnaaw bu mu dajalee màng mi ñu dajale woon mépp te màng mi lañ dajale woon ci ay màng bu dee ci ay nit rek juróom benn junni nit ci diggante ay xale ak ci gileem yi 20 junni ak ñeent ci ay gileem bu dee gàtt yi diggante xar ak béy 40 junni dajale nañ bu dee ci xaalis espèce ni 4 junni ogiya ci xaalis dajale nañ yent bi digle nañ ko dajale téye ko ci fa ñuy wax al Ji'irraaniya dénk ko ku ñuy wax Mas'ud ibn Amr al-Ghifari ginnaaw bu mu jógee ci xarib Taayif la ko door a séddale wax ne ni ñu jàppoon am na jigéen bu ñuy wax Ashima bintul Haris as-Saadiya moo doon mbokkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nampal waaye bi mu ñëwee bi ñu ko indi ci yonent bi mu xamal yonent bopp yonent bi xam ko ci ay mantere daal di koy lal taay mu toog ci am mu teral ko daal di koy jéggal ñu delloo ko kër ndax bokk ko dox seen diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xaswatu Taayif moom dafa mel ni aw daggeet la ci xaswatu Xunayn ndax mbooloo mi ëpp ci giiru Hawaasin ak Saqiif dañu dawoon jëm foofu moo tax yonent bi dogu ci demal fa boppam ginnaaw bu mu dajalee màng mi ci Ji'irraaniya ci weeru Sawaal ci mel ne at mi la daal di jóg jëm foofa Taayif ba mu demee daal di koy encercler fekk ñu dugg ci biir sange wu métti yonent bi encercler ko wër googu ma ko wër nag gaw gi dem na ba mat 10 fan ak juróom am na ñu ne 20 fan am na ñu ne sax am na fa lu mat 40 fan gaw leen léegi ñoom ñu nekk ci kaw di sànni seeni fet yu métti fet nañ ko jullit yi ba gaañ leen ba rey nañ ci lu mat 10 nit ak ñaar ci jullit waaye sange si te tic kenn mënut a fexe ba bët biñ demee dem ba mënuñ ko bët yonent bi diisoo ak wax Nawfal ibnu Muawiya ad-Dayli ni ko du ci pexe mu ne ko ñi ma gis de kundu gu nekk ci biirum pax lañ boo fi saxee dañ ko jàpp waaye boo demee du la wàññi dara yonent bi daal dogu ci ne kon nañ leen bàyyi te dem ba ñooñu moom noonu lañu leen bàyyee yonent bi daal di wax Omar ibn Khattab ni ko waxal nit ñi ni leen ëllëg dañuy ñibbi Omar wax ci kaw ne yonent bi nee na ëllëg dañuy ñibbi am ñu ne ñibbi di leen bàyyi nii yonent bi daal ni Omar nee leen ëllëg ñu xëy ci xeex bi ñu xëy ci xeex bi waaye biñ xëyee toogaat encercler ba noppi ñee fett yi métti na gaañ-gaañ yu métti dal leen ci yonent bi newaat Omar nee leen ëllëg dañuy ñibbi ba Omar déclaré ni ëllëg dañuy ñibbi ñëpp tàmbalee tak seen bagage yonent bi ree ngir loolu waaye nee na biñ laxasee ba noppi nag yonent bi nee leen aayibuuna taa'ibuuna aabiduuna li rabbina xaamiduuna ñu ñëpp ñuy wax loolu ñu ne ko yonent bi ñaanalal yàlla Saqiif bëgg mu ñaan yàlla mu alag leen waaye mu ñaan ne allahumma ihdi Saqiifan wa aati bihim yàlla na nga leen gindi te andi leen ñaan boobu la leen ñaanal léegi nag bi mu demee ba fa ñuy wax Ji'irraaniya mu am fa 10 fan ak nangam di séddale mànget nañ màngo wax nañu sax xaar na ab diir ne ngir doon séentu ni giirug Hawaasin danañ ñëw tuub si te buñ tuub see ñu mën leen a jox seeni alal ak seeni njaboot waaye biñ dikkut nag mu tàmbali séddale bi muy séddale mi ngi jëkkee ñi nga xam ne dañoo dugg ci islam waaye xamaguñ dëgg-dëgg islam maanaam ngir politique gu xëcc ci seeni xol convaincre leen pour ñu gëm islam ñooñu di leen ci sédd ci yu rëy ndax Abu Sufyaan jox na ko ci xaalis ñeen fukki ugiya jox ko téeméeri gileem moo ko joxee téeméeri gileem mu ne ko sama doom Yazid yonent bi jox lu toll noonu Yazid jox na ko téeméeri gileem ak ñeen fukki ugiya mu ne ko sama doom Muawiya mu jox Muawiya lu toll noonu mu jox Safwaan ibnu Umayya téeméeri gileem joxaat ko yeneen téeméer nga xam ñetti téeméeri gileem jox na ko Xaaris ibnu Xaaris ibnu Kalda mu jox ko téeméeri gileem naka noonu yeneen niti Xuraysh mu jox leen téeméer par téeméer ñi mu jox leen juróom fukk par juróom fukk ñi mu jox leen ñeent fukk ba dañoo mujj naan Muhammad ni muy joxe regalul ak ñàkk nee na regalatul ak ñàkk léegi kaw yi comme dañu door dugg ci islam te alal noonu la leen di ñore ñu bari
tànc yonent bi tànc ba mu denc fi ak garab ba làmbaay bi mu làmbaay woon sax daf mujj rot mun leen jox leen ma sama làmbaay giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan nii lu toll nii garab yi tixaama su ma ko yoroon ci ak jurit dinaa leen ko séddale te du ngeen ma fekk ma doonum nay mbaa ma def ragal mbaa ma def fenkat yëpp lu ma ci dara daal di dem ba ci peggu gileem ak gileemam mu nocc ci benn kawar ni leen li ngeen am ci ay xéewal soxlawuma ci lu toll nii lu dul xumus bi ci màng mi ngeen màng soxlawuma ko te xumus boobu yëpp ci yéen laa koy delloowaat ginnaaw bu mu joxee ñoo ñi nga xam ne nag ñooy ñi doon door a dugg mu jiital leen la wax Zayd ibnu Saabit mu dajale la ca des te dajale nit ñi mu di leen ko séddale léegi benn mu jox la ñeenti gileem wala mu jox la ñeent fukki gàtt ñeenti gileem mbaa ñeent fukki gàtt noonu la ko doon séddale ku ci doon ab faaris nga xam da ngaa war mu jox la fukki gileem ak ñaar wala mu jox la téeméeri gileem téeméeri xar ak ñaar noonu la doxalee mag ñi léegi nag loolu politique bu xereñ la doxe waaye ñu bari mënuñ ko woon a dégg nag ci njëlbeen ba am na sax ñu ci ñax di wax ne am na sax naafeq bu ñëw ni haadihi qismatun maa urida bihaa wajhullah am na koo xam ne ab naafeq la dégg ni lii ab séddale la boo xam ne jubluwuñ ci jëm yàlla li wane ne daal yonent bi daa am ñu faral léegi waaye li ñu def tëggu ko ci yoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer ba séddatu jéegi jóg nii ni wa man yattaqillaha in hasaytuhu ana suma mooyee yàlla kan moo koy ragal ndax won leen rek ni lii mu def lépp ci kaw ndigalu yàlla ko teg lu leer la lu wér la waaye dañ ko du mën a dégg ba am na ci lansaar yi ñoo xam sax duñu naafeq duñu dara waaye nag naqar na leen bañ xaw a mere yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi seen kilifa de Saad ibnu Muaaz Saad ibnu Ubaada mooy kilifa ak Xasraj moo ñëw ci yonent bi wax ko ba ñi de am ñu jaaxle ndax dañoo gis li nga séddale lépp ci biir Quraysh nga ko joxe ak giiri arab yi te lansaar yi amuñu ci dara ba am na ci ñoom ku wax ni Muhammad nag da tey yonente bi da tey nag daje na ak waa këram gëm nañ sax ne ab yonente waaye teewul am nañ ci jaaxle ci seen xol yonente bi ni Saad yow ana foo ci nekk yow ñu ko wax dëgg yàlla kenn laaj ñoom nag mu ne ko boo demee nga dajal leen ma leen mu dem dajale lansaar yi ci benn ngédd léegi am na ci benn muhaajir yi fa dugg mu bàyyi leen am ñoo xam ne bañ ñëwee da leen tey ñii la yonent bi sax biñ demee bañ daje yonent bi ñëw wax ak ñoom di leen yéen de dafa am wax ju ma dégg ci yéen ak jàpp gu ngeen ma jàppal ci seen xel lu ngeen ma jàppal ci seen xel waaye ndax fekk moo leen woon ngeen réer yàlla gindi leen ndax fekk moo leen woon ngeen ñàkk yàlla woomalal leen ndax fekk moo leen woon ngeen di ay noonu yàlla boole seen xol ñu ne ko kay yow yonent bi yàlla day moo nu defal xéewal defal ñu ngëneel mun leen nag teyil maa tontu ñu ne ko yow yonent yàlla bi ana lu ñu lay tontu mun leen bu leen neexoon ngeen tontu te da ngeen wax dëgg bu leen neexoon ngeen ne bi ngay ñëw dañu laa weddi ñu dëggal la bi ngay ñëw dañu laa seetaan ñu jàppale la bi ngay ñëw dañu laa dàq ñu fat la bi ngay ñëw dangaa ñàkkoon ñu dimbale la léegi bu leen neexoon ngeen tontu ma lii te da ngeen wax dëgg waaye ni leen ndax da ngeen di mer ci poñaxtiitum adduna moo xam ne dama koy nammee xoli ay nit bëgg ñu dugg ci islam yéen ma bàyyee leen seen islam ndax loolu da leen di naqari ndax bëggu leen nit ñi yóbbu xar yi ak gileem yi te yéen ngeen yóbbu yonent bi yàlla ci seen wax la yéen ngeen yóbbu ma man ci sama jëm bopp ni leen giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan ni dogal ko nag gàddaay gi kenn ci yéen lay doon te it nit ñëpp buñ sóoboon ci aw xur lansaar yi sóobu ci aw xur wala lansaar yi sóobu lay sóobu daan yàlla yal na nga yërëm lansaar yi yal na nga yërëm seeni doom yal na nga yërëm seen doomi doom nee ñu daal di jooy bañ jooyee ni ko lay yaanu gën a lépp nangu nañ laa defuk cër te beneen cër bu nañu bàyyi ko kakum noonu lañ waxee ba tasaaro waaye bi loolu jeexee Hawazin ngir googu yi nga xam ne yonte mi ngi doon bàyyi xel na xëy na dañ jëblu si daal di yónnee ab délégation fukki nit ak ñeent ñu ñëw di jëblu si di ñu joxe seen bopp Zuhayr ibnu Sird moo leen jiitoon ba ñëwee jëblu ni ko ngiru Hawazin ñoo ñëw di jëblu si ñun ñoo leen fi représenté daal ni ko waaye ñi nga jàpp nag sunuy ndey a ngi ci ak sunuy mbokk ak sunuy bàjjan ak sunuy ndey yu ndaw te loolu gàcce lay doon ci ñun
yonent bi ne la man di ñi ma àndal ñu ngi nii wax ji ma gënal ci wax nag mooy wax ji ci gën a dëggu léegi seeni alal ak seeni njaboot lu leen ci gënal maanaam benn ñu delloo leen alal ji mbaa ñu delloo leen njaboot gi muy jigéen ñi xale lu leen ci gënal ñu ne ko ñun njaboot gi suñuy doom ak suñuy soxna duñ leen yemale ak dara yonent bi leen kon su ma julee tisbaar ba noppi fekk leen ma fii sàkku li ngeen sàkku ba mu julee tisbaar ñu fekk ko fa bañ waxee ba noppi yonent bi daal ne man de li ma ci am ci sunu njaboot maag Bani Abdul Muttalib jox naa leen ko danaa leen laajal nit ñi rek ba xam nu ñuy def léegi muhaajiroon yi ak lansaar daal ñu itam li ñu am jox nañu ko yonent kon ba tey gi ñu koy wax yonent bi daal leen koy jox léegi Aqra ibnu Xaabis moom man de maag Banu Tamim ñun déedéet ñun joxewuñ suñu wàll Uyayna ibnu Hisn daal di wax ne may itam maag Banu Fasaara joxewuñ suñu wàll Abbas ibnu Mardas daal di wax ne maag Banu Salim ñu itam joxewuñ suñu wàll Banu Salim daal ne ñun de li ñu am jox nañ ko yonent Abbas ne leen kon yéen da ngeen maa manqué yonent bi ne leen ñii dañoo ñëw jébbalu si séddale bi yeexe naa ko lool ngir jàppoon ne dinañ ñëw doon leen bàyyi xel léegi tànnloo naa leen seeni alal ak seenu njaboot lu leen ci gënal ñu ni seenu njaboot a leen gën dama bëgg ku ci am dara boo ko mënee jox ngir yàlla baax boo ko mënut it kenn du xëccoog yow sëb cër waaye ku ko ci mënut it na nga xam ne di mënoo ko te jox leen ko liñ njëkk a amaat ci am màng cër bu ci ne dinaa la ko fay juróom benn cër mun leen liñ benn ci ñaar yooyu ku ko joxe ngir yàlla baax na ku ko nanguwut a joxe it léegi sëb cër yaa ko moom waaye dañuy bëgg nga joxe ko bu ko defee luñ njëkk a amaat benn cër bu ne dinaa la ko fay juróom benn ñu ne ko noo ngi ci loxol yàlla ak yonent bi waaw dañu ko ñi ngi ci loxol yonent bi yonent bi ni leen ba léegi lii ngeen wax ne xamuma ci ki nangu ci yéen ak ki nanguwut dem leen ngeen waxtaan ak seen mag ñi ñëw leeral ma di ngeen jàpp bañ waxtaanee nag moo mel ni dañoo dëppoo ci daal nañ delloo ñi ci jël ci jigéen ñi ak xale yi daal mën nañ leen delloo rek jox ko yonent ñoom ñëpp ñu joxe lañ yoroon ba mu des ku ñuy wax Uyayna ibnu Hisn moom yoroon na ci genn màggat bi jigéen nangu ko delloo téye na ko ab diir door koo delloo si yonent bi daal leen di woddu ñëpp daal leen di bàyyi ñu dem bu loolu jàllee nag ginnaaw bu mu séddalee màng mi ba noppi ci Ji'rana la daal di armal daal di umra daal di dellu Madina teg ca Makka ka ñuy wax Xattaab ibnu Usayd Madina ba mu fay dellu juróom-benn fan moo des ci weeru Zil Qa'da ci atum juróom-ñett ci gàddaay léegi Madina ba toog nag ba tey mu programme ndax xam nga mi ngi dellu ci mujjug weeru Zil Qa'da Zul Hijja moo fi sës Muharram dugg si bu weeru Muharram dugg see la jël ay délégation ay nit di leen yabal pour ñu jëlee asaka yi ka ñu wax Uyayna ibnu Hisn mu yónni ko ca Bani Tamim ngir mu war a jëlee asaka yi Yazid ibnu Husayn mu yónni ko ci Aslam ak Ghifaar ñaari giir yooyu pour mu jëlee asaka yi ka ñu wax Abbad ibnu Bishr al Ashhali mu yabal ko ci Salim ak Musayn ngir mu jëlee asaka yi Rafi ibnu Makis mu yabal ko ci Juhayna ngir mu jëlee asaka yi Amr ibnu al-Aas mu yabal ko ci Bani Fasaara ad-Dahhaak ibnu Sufyaan mu yabal ko ci Bani Kilab Bashir ibnu Sufyaan mu yabal ko ci Bani Kaab ibnu Latayba al-Asdi mu yabal ko ci Bani Sufyaan al-Muhaajir ibnu Abi Umayya mu yabal ko Sanaa nag ba mu fa demee ka ñuy wax al-Aswad al-Ansi moom dafa lànk mooy ki woote woon ak nubuwa ginnaaw bi waxoon na loolu moom Musaylimatu Kazaab ñu daan woote ak nubuwa nii di wane am nañ seen alxuraan bopp waaye daanaka buñ la ko waxee seen alxuraan ay rat lay jàpp wax nañ bi saar wan naasi'aati wàcce wan naasi'aati xarqan wan naashiqaati nashtan was saabixaati sabxan fas saabixaati sabxan mu ne lii kay mën naa doon ñu ko waxal mu ne was zaari'aati zar'an wal xaasibaati xasdan fat taaxinaati taxnan fal aakilaati aklan waaw yu mel noonu doon andi ni nga xam day mel ay léeb ak lu pende kooku moom dafa lànk mu wuti joxe asak mu yabal ko ñu wax Ziyaad ibnu Labiid ca Xadramawt yabal Adi ibnu Xaatim ca Tayyi ak Bani Asad yabal Malik ibnu Nuwayra ci Bani Xandala yabal Az-Zibriqaan ibnu Badr ci Bani Saad moo ka ñu wax Qays ibnu Aasim ku ci ne mu yabal la ci ñenn ci Bani Saad
di leen xaaj ñi mu yebal leen fee ñi mu yebal leen fee waaye ci genn géej gi yebal ñi ñëpp ka ñu wax al-Ala ibnu al-Hadrami mu yebal ko Bahrayn Ali ibn Abi Talib mu yebal ko Najraan ba mu ko yebalee moom dafa boole di jël asaka yi ak lemb yi ñaar yëpp la boole ndax ñenn ñi jébbul ñu war a jox asaka ñi ci des jébbul ñu ngi ci biir kaaraange islam war a jox li ñuy wax galak mi xëy na moom lemb yi léegi duñ sore ñoom ñëpp nag yebaleloowu leen ci biir weer muharram yi waaye nag ci muharram ci la tàmbali yebale léegi di yebale ndànk par ndànk naka noonu mu yebalee ñooñu ñuy jëli asaka yi ci ñi nga xam ne dugg nañ ci diine ci war a joxe asaka noonu la yebale nag len na te ay saraya ngir ñu réglé ji ay léeg-léeg yu amoon ci ay birab yebal na sariyatu Uyayna ibnu Hisn al Fazari ci weer muharram ci atum 9 mu yebal ko ci Bani Tamim boole ko juróom fukki faris yoo xam ne benn muhaajiri yu nekk ci benn lansaar new si la ko sabab mooy Banu Tamim dañoo xeeta giir yi dëkkoon ak ñoom fexe bañ lànk bañ a joxe lemp yonent bi yebal fa ñooñu pour ñu lijjanti ci loolu waaye ba fa Uyayna ibnu Hisn demee dañoo gaaw làqu daw tasaaroo ci biir àll bi mu jàpp ci lu mat fukki nit ak ñaar fukki jigéen ak benn ak fanweeri xale indi leen Madina bi mu leen andee ñu yebal fukki nit ñu bokk ci seen kilifa ñëw ñu ñëwee woo yonent bi ci kaw yaa Muhammad uxruj ilayna yonent bi génnal atem génnal ci noonu génn sil fii yonent bi génn ñoom ñëpp ñu wër ko di wax mu taxaw ba waxtu tisbaar jot mu dem julli ji toog ci jàkka ji léegi ba ñuy wax ba mu jàgg ñu feeñal bëgg a ndamonte ak puukarewante daal di indi seen benn discours kat ku ñu wax Xutaarid ibnu Xaajib kooka wax ba mu waxee discours bu rafetal ba bàyyi yonent bi diggal ku ñuy wax Saabit ibnu Xays ibnu Sammas te moo doon discours katu islam mu jóg tontu lu rafet léegi ñu indi seen woykat ku ñuy wax Zibri Xaan ibnu Badr mu woy ndamonte lam man woykatu islam yi ñuy wax Hassan ibnu Saabit daal di jóg jori ko tontu ko ci woy yu demee ñam woy ba noppi gën ko rafet bi ñaari discours kat yi noppee ñaari woykat yi noppi al Aqra ibnu Habis daal di wax nag xutba katam bi discours katam bi moo dàq wax suñ discours kat bi woykatam bi moo dàq woy suñ woykat bi seeni kàddu it moo gën a kawe suñuy kàddu seeni wax ak kawe suñuy wax bi mu waxee loolu nag ñu daal di jébbul ñu ñëpp yentu sanson daal di leen di jox ay may daal di leen di delloo seeni jigéen ak seeni xale kon sariyatu Uyayna ibnu Hisn boobu foofii la mujj ñu wax Xutba ibnu Amir yonte bi yebal na ko ci genn gàdd ci gu bokk ci Xosom ci boru Tabala ci weeru safar la ko yebal ci atum 9 noonu la yebalee Alqama ibnu Majzir al Mudliji mu dem ci peggi Jidda ci weeru Rabiul Axir ci atum juróom-ñeent ci gàddaay gi mu boole ko 300 nit ngir ñu bokk ci éthiopien yi dañoo dajale woon foofu ci peggu Jidda di def ay pexe yu ñu doon fexe contre waa Màkka waaye ba mu fa accès bañ ko déggee dañ daal daw tasaaroo li mu jëfem mu yebal Ali ibn Abi Talib ci benn xiramu giru tay ngir mu doon ko màbbu xiram boobu ñu ngi wax al-Qalas waaye Ali yu génn ci weeru Rabiul Awwal ci atum juróom-ñeent mi ngi àndoon ak téeméeri juróom fukk ñu yor téeméeri gileem ak juróom fukki fas mu yor drapeau bu ñuul waaye bañ demee ba tey dañoo daal di dal ci seen kaw dàq leen jàppe fa ay ak jur jàpp fa ay gileem jàpp fa ay jigéen yu bari kon juróomi sariya yooyu ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabal gannaaw bu mu delloo Madina ba toog gannaaw bu ñaari xare yi jàlle mooy xare Hawazin ak Taif léegi xaswa bi mujj ci xasawaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la mujj def mooy xaswatu Tabuk xaswatu Tabuk mu ngi nekkoon ci weeru rajab ci atum juróom-ñeent ci gàddaay fatu Makka dëgg la bi mu jàllee jasiratul arab lépp moom mokk nañu ci ginnaaw yonent bi benn ñu mokk ci kaw ak ngëm gu dëggu
wala ñu mokk ci kaw ak noteel waaye dara lu fay yëngutu luy contre yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom déggee si tugg fa waaye nag am na beneen force bu nekk fële ci Rome boo xam ne dañoo jékki-jékki rek di cokkaas jullit yi te xamuñ lu sabab cokkaas boobu ndax cokkaas gi ñuy tàmbalee ci ndawul yonent bi loolu ñu reya te mooy alxaaris ibnu umayr al asdi ka ko reyal mooy Surahbil ibnu amr al xasaani léegi loolu moo sababoon xareb Mu'ta ndax yonent bi dafaa yable woon waaye bañ demee bi ko romain yi déggee dajale moom 3 junni nit la yónnoon ñu dajale lu mat 200 junni nit nga xam ni bu ci Xaalid ibnu Walid defutoon ak ñaw ak ak yeewute foofu dañ leen di faagaagal waaye nag biñ demee ba rey njiit la muy Zayd ibnu Haarisa Jaafar rey Abdullah ibnu Rawaha Xaalid ibnu Walid bi mu ñëwee ba jiite leen moom da caa doxal ak yeewute daal di xam ne lii buñ jàllee dañ leen di faagaagal bañ jeex tàkk ndax dañu tolluwul 200 junni nit ak 3 junni nit tolluwul waaye def na ci ay pexe ba daw giñ daw ba ñibbi it yëfar yi gëmuñu dàq nañ leen léegi ndax dañ leen seen ñuy arrière ñu jàpp ne lii pexe ger la ñu taxaw ba noonu la Xaalid rocce ko bañ dem seen yoon kon mu mel ni ndawam loolu ñu rayoon mu yabal sariye boobu ngir lijjanti yi ko kon lijjanti ko wutoon waaye nag ñibbisi gëm ñibbisi waat Madina léegi arab yi dégg ni Muhammad doon na daje ak waa Rome te Rome boobu dañoo jàppoon ni ku fay dem moom da ngay xaru ji ñu gis ñu ñibbisi waat ci jàmm dara xewut loolu am na geneen wegeel gum dugal ci xoli arab yi gi ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wekk mboolem jëm ci biir loolu it giiri arab yi nga xamante ne dañoo wéeru woon ci nguurug Rome googu biñ gisee force bii bokk ci arab yi mën a fi feeñe nii ñu ci bare ba dañoo tàmbalee xëy na ci fàqe fële ñoo féete si kii yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu kon dana doon ab danger boo xamante ne ñu ngi xupp nguurug waa Rome googu ñu nag kon dinañ ci sàkk pexe loolu moo waral daanaka gannaaw bu xaswatu kii boobu jàllee at lañ ci teg léegi ñu tàmbalee waaj xaswatu Mu'ta boobu nañu at lañ ci teg léegi ñuy tàmbalee waajtaay wu rëy rëy ngir bëgg a ñëw dal ci kaw julli yi faagaagal leen ngir gis nañ ñu yàq seen programme ndax ñu bari ñu leen gëmoon dañoo fàq ci ñoom di xëyme moo wéru jëfale ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag la xibaar yi ñëwee Madina dégg ñu ni waa Rome ñu ngay waajtaay yu metti ngir dal ci kaw jullit yi mu doon njàqare lu tasaaroo ci biir jullit yi wax nañ ni Umar ibn Xattaab day nettali ni dafa amoon benn mbokk ci Lansaar yi ñu dëkkandoo ca mujjug dëkk ba mooy am ca pegg Madina léegi bu kooka xëyee dem ca marché ba liggéeyi mbirum addunaam Umar ibn Xattaab ñëw yendu si fii ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee lu fi xew bu ngoon jotee mu mën ko koo leeral bu ëllëgee kooku mooy ñëw yendu si ci Yonent bi Omar dem lijjanti yi mbiri addunaam lu fi xew mu leeral si ko wax nañ ni genn ngoon mu ñëw fëgg ak doole fëgg ni ko génn am na lu xew Omar ba mu jógee dafa tiit ni ko waa Gassane dañoo ñëw jàpp nañu Rome yi ñëw ndax booba lu xew rek dañuy jàpp ñooñu accident saa bu ñu déggee kàddu buñ dégg te mënuñu woon kàddu googu rek dañ naan bu wutul Rome yi ñoo agsi nga xam ne tiitaange yooyu ñu ngi ko daan dund waaye ba mu génnee mu ne ko lu mu doon mu ne ko Yonent bi dafa beru dafa wacc fase ay waa këram fekk boobu Yonent bi fa am ay rëng-rëng yu doxoon diggante mag jigéen ñi mu beru leen lu mat weer léegi nag ñu jàppoon ne da leen a fase kooku nag am baat yi daan jóge Saam di andi diw Madina ñoo di ko gën a leeral ni Hiraq la dajale na arme bu rëy a rëy dajale na lu mat 40 junni nit dajale waa giiru Laxm ak Juzaam ak ñeneen ñi nga xam ne ay arab lañu woon te doon ay nasaraan ñëpp topp nañ ci ginnaawam ba agsi nañ Balqa te ci jullit yi lañ jëm si mu doon dansé bu rëy li ko gën a dolliwaat mooy jamono boobu yi jamono tàngoor la jamono mbuwee mu tàng lool ni nit ñi nekk ci bekkoor ak jafe-jafe ba noppi daanaka kenn amul dara meññeet yi toll rek ci ñor comme bu doon fii ci Sénégal dañu la ko mën a misaal bu ñu demee ba dugub ji toll ci ñor ni te ñoragul nga xam ne dundub daaw bi jeex na te li ñuy séntu ren ak seegul li ñu gënoon a xayma mooy léegi dem ba góob seeni dugub mbay mi génn ba noppi bu ñuy dem fenn tool nga xam loolu mooy seen xelanteef waaye teewut loolu lépp nag am na Yonent bi gis-gis bu mu gis moom
gis-gis boo xam ni moo gën a xereñ gën a saw yooyu yëpp ñuy gis-gisam daf ko féete kaw ndax gis na ne bu waxee ba tayel mbaa mu wane ci ak manqué te lu mu néew ci défendre guerre boobu mboolem lim defoon ci biir Jaziratul Arab dana yàq ndax léegi xareb Fatahu Makka mi ngi door a jàll xareb Hunayn mi ngi door a jàll yëfar yëpp notu ne benn ñu notu gëm mu doon ak ngëm gu dëggu ci seen xol wala mu doon ak notu loolu lépp mu réglé ko ba fii ni teg buñ déggee beneen force bu jógee fee di ñëw mu ni teg di ko xaar ci biir Madina bañ accès doole fi ñuy jaar fépp it ak moomeel la goo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lijjanti woon na ko ba féetale ko boor ñu jaaraat ci kaw loolu lépp faqaar ko mu jeex loolu la muy yàq jëmmi daawa islamique bi mu doon woote bépp day effacé léegi loolu gis na ko gis loolu moom bi mu ko gisee kon moo tax mu ne lu métti nañ waaj dem fekki leen fañ nekk bala ñu dem kon loolu moo waral mu dogu ci ne fokk mu jóg bi mu ci jógee bi mu ci dogoo daal di digal jullit yi ñu waaj mu daan defit xare bu mu masaan di xare ci ñaari daf koy tawriyaat daf koy lëmal nii nga xam ni mën naa bëgg a jëm penku ba noppi jóg jëm ci wàllu ndijoor ngir ñu jàpp ne feneen la jëm lay xare yu bari ay xare yu bari yu mu daan def noonu la ko daan doxe waaye xare Tabuk moom da leen a leer leen ko wax ni leen fu sori ngeen jëm te it mbooloo mu bari ngeen di dajal léegi ni ngeen ko waajal kenn ku ne daal mu wax leen ko ngir bëgg ñu waajal ko digg wàcce ci biir ci xare boobu ci la lu bari ci suuratul Baraa wàcce di ci soññe di soññ ci xeex yonent bi xeemam loo leen ni luñ mën ci ay sarax ak ndimbal yoo xam danañ ko mën a dimbalee arma bi nañ ko joxe biir jullit yi biñ déggee kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ñu jóg waaj fas yéene topp ndigal li léegi giir yi di ñëw di jóge feneen di ñëw fekk wax na waa Màkka it ñu waaj giiraan yi nekk ci pegaan yooyu yëpp ñu wax leen ñu waaj ñëw Madina di ñëw kenn bëgguti des ñëpp dem nañ ñu dul ay naafeq yi daal ñoo fa des ak ñett ñoo xamante ne ay jullit dëgg lañ waaye xaj na ittey adduna lañ gàllankoor ba tax dem waaye mboolem jullit yi dañ doon xënte woo teewee ci xarib Tabuk ba am na ñoo xam sax dañ ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg mu dimbali leen ci waajtaay mu ni leen laa ajidu maa ahmilukum alayhi waaye tawallaw wa a'yunuhum tafiidu min ad-dam'i hasanan allaa yajidu maa yunfiqun nga xam ne bu ñëwee sax bëgg mu dimbali leen ci waajtaay mu leen amulu ma leen dimbalee bu ñuy wëlbatiku seeni bët dafay rankoñ dañuy bëgg a jooy ngir am lu leen naqari ci bëgg guñ bëgg a dem te mun na dem noonu la jullit yi tegaloo it góorgóorlu it ci wàllu joxe seeni alal kenn ku ne jox la woon Usmaan ibn Affaan fekkoon ne mu waajal benn jëgg bu waroon a dem saam 2 téeméeri gileem yoo xam ne waajal nañ ko ba mu jekk ak 2 téeméeri ugiya waaye lépp daf ko joxe ci biir arma da ko sarxe waat yeneen 1 téeméeri gileem yu ànd ak seeni waajtaay sarxe 1,000 dinaar bi mu andi 1,000 dinaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko ci kanam di ko wëlbati la wax ne Usmaan day defatul lu ko lor ginnaaw si Usmaan di sarxe ba lim sarxe mat na 9 téeméeri gileem ak téeméeri fas te bokkut lim joxe ci xaalis Usmaan dugal na ko ci biir guerre boobu Abdurahmaan ibn Awf andi na 2 téeméeri ugiya ci xaalis Abubakar andi lam amoon ci alal lépp Yonent bi ni ko loo bàyyee sa waa kër mu ne ko yàllaa ko yonentam la bàyyee Yonent bi ni ko bàyyee ngeen ko doy joxe booba mi lam am lépp bi mu ko dajalee mi ngi toll ci 4 junni dem mooy ki ci indi alalam it gannaaw bi Yonent bi wootee Umar ibn Xattaab xaaj lam amoon bàyyi fa genn wàll ga ak bàyyee ko waa këram genn wàll gi mu andi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëwee it Yonent bi rafetlu ko loolu yi mu Abbas andi alal ju bari Talha Saad ibn Ubaada Muhammad ibn Maslama ñëpp ku ci ne andi ko mbooloom alal Asim ibn Adi andi na 9 fukki aw soq xañ na wasaq moo ëpp bëri gu tuuti wala wax da nga wax ne 9 fukki bëri goy tàndal ma andi na maa moo ëpp ko tuuti am na nit ñi continuer di andi kenn ku ne di andi li nga man ba am na ñoo xamante ne benn mudd li ñuy mën a andi nii mbaa ñaari mudd waaye ku ne rek la nga man lu mu néew andi nga ko jigéen ñi seen jaaro nopp ak seen lam yi ñu daan takk ci seen tànk jaaro loxo yi lañ ca man ñoom yëpp dañ ko dajale andi la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugal ko ci woote boobu mu woote
ñu ci dul naafiq yi daal nayuñ fi seen alal naafiq yi nag mooy ñu alxuraan di junj ne alladina yalmizuuna almutawwiina min almuminina fi sadaqaati walladina laa yajiduuna illa juhdahum fa yasxaruuna minhum ñooñu naafiq yi di jubboon a junj ci aay boobu léegi nag noonu lañ waaje yonent bi daal di wut daal di fab Muhammad ibnu Maslama bàyyi ko ci Madina am na ñu ni Siba ibnu Urfata la fa teg waa këram mu dénk leen Ali ibnu Abi Talib daan ne ko na nga fi toog waaye ba mu fa toogee naafiq yi di ko manquel ba loolu dis ci moom toogaay bi mu toog mu mel dañ koy wax ne ko da ngaa ragal da ngaa manqué da ngaa nangam ba loolu dis ci moom mu jóg dem dabi yonent bi sansom yonent bi ne ko mukk dellu ndax bëggoo ma def la ni Moussa defoon Haaruna bëggoo mel ci man ni Moussa ni Haaruna meloon ci Moussa xanaa bëggoo ko mel ci man daal ni ko ab yonent daal moo dul am sama gannaaw waaye taxawaay bu Moussa Haaruna taxawoon féetewoo fu mu féetewoon Moussa rek daa bëgg nga féetewoo la ngeen di wóote nag mooy laa nabiyya ba'di noonu yonent bi génn bisu alxames ñu jaar ci wetu càmmoñu Madina jëm Tabuk booba nag arme bi rëy na lool ndax mat na 1,000 nit benn arme jullit bu mas a mat loolu amut benn yoon boo xam ne mas nañoo dajale lu mat 1,000 nit li ci lu xaritoo boobu amut waaye jullit yi li ñuy jox maanaam alal ji ñu doon joxe li muy bari rek taxut ñu mën a waajal arme bi dëgg-dëgg waajtaay yoo ci war ndax bari waayu mbooloo moo tax ay jafe-jafe am na ci lool ndax fukki nit ak juróom-ñett daanuñu awante genn gileem mu kii waree ba sonn mu kii war daanañ dem bay lekk xobi garab yi dem ba séenatuñ neewee ngir coono bu bari ak mar bu tar looloo tax ñu di ko wooyee jaysul usra lañ koy wooyee ngi jafe-jafe wax nañ ñi ci yoon wi lañ rombee kër yi Samut demee di wëgg ca teen ba yonente bi ndoxum teen boobu bu leen ci naan bu leen ci jàpp te ku ci mooñoon dara la nga mooñoon na nga ko jox jur gi waaye bu ko jëfandikoo ba noonu la yonente bi rombi foofu ci kër diyaari Samut yooyu muur boppam daal di gaawal dox bi ba jéggi xur boobu wax nañ ne dem nañ ba mar yu tar lool ñu jàmbat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñaane yàlla dal di wàcce ab taw ñu naan ci ba man di duy ci seeni mbuus yóbbaale dañ ca ajowoo ndee ba jege Tabuk nag li leen yonent bi ni leen ëllëg da ngeen àgg Tabuk bala ngeen fa àgg bu ngeen fay àgg nag dina fekk naaj wu tàng waaye ku fa àgg nag ndox ma bu ca laal dara ca agsi wu Muaaz ibn Jabal nee na am ñaar ñoo xam ne ñoo fa jiitu bañ demee naan ca bi yonent bi ak seen ni leen ndax laal ngeen ci ndox mi dara ñu ne ko waaw daal di dal ci seen kaw wax leen wax dal yonent bi mu ñëwee daal di tànk tuuti ci ndox mi daal di teeylu ba ndox mi xond bi dajaloo mu selem ci kanam raxas loxoom bi mu dajalee dara ci ndox mi raxas ci ay loxoom selem kanamam daal di koy delloo ci ndox ma ba mu ko ci delloo bët bi daal di mel ni dafa wal liñ ko wal daal di génn ak doole ñii ji daal di wëgg daal di naan mu ne Muaaz ibn Jabal boo guddee fan de fii da nga fi romb fekk mu doon ay tool mu mel ni aljanna maanaam tool yéen noonu lañ demee nag ba wàcc Tabuk waaj nag ngir daje ak noon yi yonent bi daal di jóg benn xutba bu jot a jot waar leen soññ leen ci lii nga xam ne yiw adduna ak alaaxira ngi ci biir mooy tandikuloo leen kupp leen dëggal leen ci aljanna ba seeni pas-pas yëkkati ko bu kawe kawe ba ci manqué si gañ manqué woon nag leen doon yëg ci ak manqué si lépp dañoo mujj yëg ak dëggal ci seen bopp ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ak ñoom noonu ba noppi ba ci yëg-yëgu
manqué ki yóbbal beeg coono yeeg yëpp dañu mujj fàtte waaye bi mu waxee ñoom ba noppi nag bañ taxaw di xaar noonu yi romb ak ña ànd ak ñoom biñ déggee ni yonent bi jóg na di ñëw tiitaange dafa dugg seeni xol ba tax ñemewu ñoo ñëw dañoo daal di tasaaroo mel ni tasaaroo gañ tasaaroo nag loolu dafay daal di indilaat jullit yi ab cër bu rëy ci wàllu politique ci ni ko nit ñuy dégg ndax day mel ni arme bi gënoon a rëy ci adduna bi ñëpp di leen ragal Muhammad dem na pour jàkkaarloo ji ak ñoom ñu arrière ñu ragal googu ñu ragal am na leneen lu muy liggéey loo xamante ni guerre lu bari ci ay guerre mënu ko tiit gañ tiit ba arrière ba ñemewuñu xeex ak moom lam liggéey guerre yu bari mënu ko mën a lijjanti ndax bi loolu jàllee ku ñuy wax Yaxya ibn Rawba dafa daal di ñëw daal di def musaalaha ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam nangoo dugg ci biir karangeem di ko jox lemp ahlu Jirba ak ahlu Ajrah ñun ñëpp dañoo nangoo joxe lemp dugg ci biir karange Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi bindal leen aw kayit bind ci bismillahir rahmanir rahim هذه أمنة من الله ومحمد من نبي رسول الله ليحنى ابن روب وأهل عيلة ولي كل رلا قدخ جوجي تي الله كدير انتم جم تي يحنى ابن روبا أقوى عيلة موي سيني قال أك سيني سيارة أي أوتو لينكم عم تجمع بنتو هاني بابا أمغو waaye mooy giléem yi ñu sëf seen marchandise ci géej gi ak ci jéeri ji lépp ku ko gis na xam ni kóllëre rek yàlla la ak yonente bi bu leen kenn dogale bu leen kenn tere yoon wuñu war a jaar maanaam kaaraanga jooju la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bindal ñooñu daal di yónni Xaalid ibn Walid mu jëm fa ñuy wax dawmatul jandal mu boole ko 400 nit ak ñaar fukk ci ay gawar ni ko léegi ñu ko yebalee Xaalid ñëw ba mu ñëwee seen kilifa dajeeg moom waxtaan ak Xaalid ba nangoo musaalaha ak moom ci ñu bañ a tuur dara tam jox ko 2 junniy gileem ak 700 bopp ak 4 téeméeri mbubbi koŋ ak 4 téeméeri xeej ba noppi nangoo joxe lemp boole si jox yi yëpp ba noppi nag nangu ne léegi at mu jot danga nga joxe lemp ci loolu lañ def musaala léegi nag ci biir loolu nag giir yi arab yëpp daal di wóolu nag ni jamono bii mu toll daal jamono yi Muhammad la ak i àndal ba tax nag kenn ñëmelu si taxaw di ko jël mbagg mbaa ngay jéem a woote lenn lu bokk teg ñëw marloonte ak moom jàmmoo ak moom mais loolu amee nag yonente bi daal di waaj ngir dellu Madina moom la yàlla wax ci alxuraan wa kafallaahu al-mu'miniina al-qitaal muy xeex bi nga xam ne war na ko yàlla fegal na leen bi ñuy dem am na ay naafeq yoo xam ne dañoo jógoon pour bëggoon a coup d'état Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam dañoo masque wu muur seeni kanam waaye Yonent bi yebal ku ñuy wax Xusayfa mu ñëw bi mu ñëwee ba ci ñoom mu tiitloo leen ñu daal di gaaw daw dem delluwaat ci biir mbooloo ma waaye Yonent bi wax seeni tur direct diw la nangam lañ bëggoon daal di wax li leen taxoon a jóg loolu mooy wax hammu bimaa lam yanaalu min al-xaraj bi Yonent bi demee ba seen Madina rek daal di wax ne lii doju Uhud la doj la wow sopp nanu ko mu sopp na bi nit ñi déggee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñëw xale yeeg jigéen ñeeg ñëpp jóg di ko gàttandu di wax ne talaa al badru alayna min saniyaatil wadaa wajaba shukru alayna
maa daa lillahi daa nga xam ne ñu feeñal ci seen bitti lool léegi mi ngi dellu si Madina ci weeru rajab ci atum juróom-ñeent ci gàddaay gi diir bi mat na juróom fukki fan am na ci ñaar ki fan yoo xam ne foofa la ko sax ci biir taw Tabuk fanweeri fan yi ci mooy yim jaaxal ci dem gi ak dëpp bi ndax ne fukki fan ak juróom dem fukki fan ak juróom dëpp ger boobu ñëpp génnoon ne maanaam ku doonoon ab jullit bu dëgg rek génn kenn desu ka des daal ku leer lay doon ne ab naafeq la wala mu doon borom ngànt lu leer loo xam ne dafa am ngànt ba dina ngànt léegi nag am na ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee dafa dem ca jàkka julli fa ñaar rakka na baaxoon def sax mosoon dem ba ñëw day dem ca jàkka julli ñaar rakka toog nit ñi ñëw di ko sargal si ñi nga xam ne ñooy naafeq yi demutoon it mat nañ juróom-ñett fukki nit ak naan ñëw ñoom itam di lay yu bokkut kenn ku ne ñëw joxe aw lay rek daal di waat ci yàlla ni man nangam ak nangam moo ma téye woon moo tax dem Yonent bi it nangul leen li ñu wax ci kaw la ne ca biir rek mu bàyyi ko ñu wax yàlla ñu ci wax rek ñu jéggalu la yàlla ni yàlla yal na ko jégal am ci ñett ñoo xam ne nag ñoom dañoo ñëw te ñoom ay jullit dëgg lañ lay fekku leen ci li ñuy wax Kaab ibnu Malik ak Marara ibnu Rabiya Hilal ibnu Umayya Kaab moom moo koy faral di nattali ni xare bu Yonent bi mas a xare rek fekk naa ba mu des Tabuk daal ñu xanaa xare Badar moom Yonent bi def forcé wutul kenn ci dem léegi da doon génn noonu rek doon gàllankoor di ab jégg fa yàlla dogal diggante mag noonu ab xeex am ci waaye xare bu mas a xare waat fekk moom ko ba mu des bii daal ni bii nag bi ko Yonent bi def may waaj di fomm naan saa bu ma bëggee dem dinaa mën a dem saa bu ma bëggee dem dinaa mën a dem di ko waaj di fomm ba mujj naa ñemeetuma dox ci dëkk bi ndax ñi ma fi gis moom ñaar la ñuy doon kenn ku yàlla gàntal bu wér la ngir dafa am tawat bu wér joo xam ne am na ngànt ki jëles am naa fekk bu wóor la boo xam ne kenn natt bi na ko gisuma fi daal sama morom ci dëkk nee na ma nekk ci loolu dégg naa mu ne moom mooy natt la wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama demee ba àgg Tabuk wax na ne maa faala Kaab ibnu Malik kon lu Kaab ibnu Malik def nee na am ku ko ne kooku daal toog fee xoolum njaboot moom soloo ko summi ko bàyyi nee na Muaaz ibnu Jabal jóg ni ko yow li nga wax baaxut ni ko Yonent bi ñun de kooku xamuñ ci lu baax nee na Yonent bi ci waxaatul daal nee na noonu Yonent bi nekk te ba jóge fa ñibbisi ma dégg ñu ne Yonent bi ak ñibbisi ma tàmbali nag di xalaat lu ma ko war a leer nee na di xalaat ba dégg ñu ne Yonent bi agsi bi mu agsee mbooloo mépp dem ci jàkka ji julli fa ñaar rakka mbooloo mi dem di ko sargal ñii dem di lay mat nañ juróom-ñett fukki nangam nee na bi ma ñëwee ba jub ko nag la lay yëpp dañ ci sama xel ma doogoon ni daal su ma demee naa ko wax dëgg bi mu ñëwee nee na ñu rang di nuyoo di wax ku lay rek Yonent bi jéggalul la yàlla nee na ba ma jub ko mu muñu ko mis daal di ne ma taar di ma kaay nee na ma ñëw mu ne lu la tere ñëw ndax waajo woon ba ñëw gis ma la woon nga waaj ba jekk nee na ma ne ko Yonent bi su ma nekkoon ci kanamu kenn ci nit ci àdduna yi de la ma koy lay ba mucc ci meram danaa ko xam waaye nag ragal naa su ma la waxee lu dul noonu yàlla wàccee aaya alxuraan di ma gàcce wax dëgg yàlla bés bu ma masi dem daal tey jii laa gënoon mën a dem damaa demal Yonent bi la kii nag moom wax na dëggam kon nag toogal ba yàlla at ci des yëpp nee na bi ma waxee loolu ba dëpp samay mbokk topp ma naam yow xanaa dangaa dof yow mënoo woon a lay yow noo lot ba lay sax mënoo boo waxoon Yonent bi boo ko layoon fi dool jégalu gi mu lay jégalu yàlla képp yàlla mën la cee jég nee na ñu di ma dal ba ma bëgg a dëpp weddi la ma waxoon ci kanam Yonent waaye ginnaaw bi man de ndax lii ma wax ne am nañu wax nee ñu ma waaw diw ak diw daal may tuddal Marara ibnu Rabi'a moomu ak Hilaal ibnu Umayya nee na ma xam ne ñooñu ñaar ñu baax lañu ay reeteet rek waaye ginnaaw bi Yonent bi dafa digle ñu embargo leen ni bu kenn waxatañ bu leen kenn tuddati jullit yépp weddi ba wax na ne Abu Xataada bi ma gënoon a xaritool dem naa ba yéeg ab ñiram ñëw bi ma ko ne asalaamaaleykum yëngal sax ñaari tuñam ngir tontu ma def ma ne ko ata'lamu anni uhibbu llaha wa rasulahu ndax xam nga man mi ko bëgg yàlla ak Yonent mu ni cal moo waxaat ko mu ni cal ba ma ko waxee ba mu ñett yoon mu ne ma allahu wa rasuluhu yàlla ak Yonent ñoo xam nee na ma jaaxle daal di génn nee na noonu lañ demee lu mat ñeent fukki fan yoo xam ne kenn waxutul ñun Yonent bi yàppale si nun ay ndaw ne buñ àndati ak seen sax ndax wax yu di waxul dara
léegi biñ ñëwee ci man nee na ma ne leen ndax dama koy wàcc ñu ne ma déedéet waxuñ nga wàcc ko waaye nee na bu am sa moom nee na ma ne sama soxna demal seen kër ba ba yàlla àttee ci suñu mbir mi ba mu demee ba juróom fukkeelu guddi gi ci la yàlla wàccee ay am dal di leen di jéggal muy wax ala salaasati alladina xulifa mu tàmbalee sa laqad taaba allahu ala nabi wal muhajirina jëf ci la tàmbale ba mu agsee ni wax ala salaasati alladina xulifu xata ida daaqat alayhim al ardu bima rahubat wa daaqat alayhim anfusahum wa dannu an laa malja'a min allahi illa ilayh summa taaba alayhim liyatuubu inna allaha huwa tawaabu rahim bi ay di wàcc ci fajar gi nag moo la lépp yooxu nee na ka ma jëkk dégg muy yooxu naa ma abshir yaa Kaab ni ma bégal yow Kaab ndax yàlla jégal na leen kooka mel na mbubb laa amoon te dama ko jox ni ko mën daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma fekk mu bég lool bu ma saan bég ne day mel ni weeru guddeeg ñeent te taaru nee na ma ñëw mu mooñ ne ma léegi bégal bis bi moo gën ci yow bala si ndey jot ak léegi nee na ma ne ko njëgal ndax ci yow la bàyyi ko wala ci yàlla mu ne ma ci yàlla la bàyyi ko nee na ma ne ko kon nag ginnaaw yàlla defal nga ma lii te kaw dëggal gu ma la dëggal ci la ma defalee lii maa ngi dogoonte yow fii bis ni ko tey ni tuuti ma waxati aw fet daani waaye bis bu ma wax yente yow loolu yi ak tey lay xuma ko yàlla nattoo ak dëgg ni ma nattoo ci ak dëgg maa mënatuma wax leneen lu dul dëgg la kon loolu mooy ñun ñi nga xam ni dañoo wuute woon xare bi ba noppi biñ ñëwee wax seenu dëgg ndax duñ ay naafeq ay jullit waaye mu ngi sant naa yàlla ca dëggal gi ma dëggal ndax ñun mboolem ñu ñëwoon lay day aay bi yées ci aay yi la yàlla wàccee seen kaw ndax dafa wax ni innahum rijsun wa ma'waahum jahannam kon noonu la xareb Tabuk demee ñooñi daa mel ni ñoom la yan ci bi jubloo junj ni inna bil madinati rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kaanu ma'akum habasahum al-'uzr mu leen Madina ay nit a nga fa ñoo xam ni xur bu ngeen dugg ak jéego bu ngeen jéggi rek ànd nañ ko yéen ndax seen yéene lañ ànd ak yéen mu loolu mooy mujjug xarit Tabuk mu mel ni xare la boo xam ni andi dolli na geneen kàttan ak geneen wegeel ci jullit yi naafiq yi nga xam ni ñoo doon bëgg it aw ay wu rëy ñëw dal si kaw jullit yi naafiq yooyu foofu lañu doxee deltu ginnaaw bu baax a baax ndax ci biir biñ demee ci biir tiitaange jiñ ci doon naan lañ waa Room ñi ñu préparé pour xare jullit rek ci biir situation yooyu ci la naafiq yi programme jàkk joo xam lañ ci jublu lépp mooy bëgg ya ñuy nose ak programme ya ñuy waxtaane ak la ñuy def jullit yi duñ ci xam dara bañ ko defee doon woo yonente bi ngir bëgg mu ñëw julli leen yonente bi yeexe julli googu ba dem Tabuk ba ñëw ñu demee Tabuk ba ñëw nag yàlla wax yu ko lañ ci jublu mu dem mabbu jàkk ci loolu yi ci la alxuraan di waxe ni afaman ussisa bunyaanuhu ala taqwa min allahi wa ridwanin xayrun am man ussisa bunyaanuhu ala shafa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam léegi aaya boobu jàkka jooji la ko la ci alxuraan jubloo junj ñu di ko wooye masjidu diraar lañ ko wax léegi yonent bi noonu la demee kon bi mu ñëwee ba mabbu jàkka jooju léegi naafiq yi am na tiitaange ju rëy yu dugg seen xol mu mel ni saaru baraa la ca ëpp ci mbirum ger boobu la wax am na ci lu wàcc nag jëkk ger bi tàmbali am na ci loo xam ne ginnaaw bu ger bi jeexee la wàcc nga xam ne lu ëpp ci situation ger bi daal ak gàcceel bu mu gàcceel naafiq yi ak leeral ngëneelul ñi doon jeexaat ak ñi sellal ak nangu gu muy nangu ak tuub ci jullit yi dëggal yi ak génn gi ñu génn ci dem ànd ak yonente bi ci loolu mu doon woote ci xaswatu Tabuk gàcceel it ñi nga xam ne dañoo wuute woon xare bi yooyu yëpp saar bi leeral na ko xew-xew yi ëppaat solo ci xew ci at moomu nag mooy ginnaaw bu yonente bi jógee Tabuk am na ku ñuy wax Huwaymir al-Ajlaani rëbbonte na ak soxnam
ci at moomu ci la jame jigéen ji bokk ci waa Xaamidiya dafa ñëw reconnaître boppam ne dafa njaaloo ginnaaw bu mu feralee doom ji Yonent bi digle ñu jam ko ci at moomu ci la Najaashi buuru Éthiopie faatu Yonent bi jullee ko foofu yi ci Madina jullee faatu ci at moomu ci la Ummu Kalsum doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu Yonent bi am ci njàqare lu tar ba wax Usmaan ni ko su ma amoon keneen ku ñetteel dinaa la ko dencal su ma amoon beneen doom jox la ko ci at moomu ci la njiitul naafeq yi li Abdullah ibn Ubay faat gannaaw bu Yonent bi jógee Tabuk Yonent bi jéggalul ko yàlla jullee ko waaye ba mu koy bëgg a jullee nag Umar ibn Xattaab doon na ko gàllankoor waaye Yonent bi dogu ci jullee ko ngir xañ na am na doomam joo xam ne dafa doon borom pas-pas ci jullit yi lool ba xañ na Yonent bi am ci moom kersa ba mun ko woon a ñàkk jullee waaye gannaaw ba mu ko jullee it bi alxuraan wàccee dafa ànd ak Umar ibn Xattaab ci xalaat moom wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala xabrihi ci weeru sil qaada wala sil xijja ci jëmmi at moom muy atum neef moomu ci la Yonent bi yabale Abubakar mu dem jiite ji àgge ca Makka ngir won jullit yi dëgg-dëgg ni ñu war a aje léegi ci at moomu ci la njëlbeenu suuratu Baraa wàcc pour wane ne gépp kóllëre goo xam seqoon nañ ko ak yéefar yi dañ na day jeex bés ni ko bi aay yooyu wàccee ne baraatun min allahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min al mushrikin ci la Yonent bi yabale Ali ibn Abi Talib mu dem ba mu demee dajeeg Abubakar ni ko amir nga wala Ma'mur Ali ni ko dee Ma'mur laa mooy da ko ni da laa yabal ngir nga jiite si wala da laa yabal ngir nga topp ngir ñu jiite la nga topp sama ginnaaw mu ne ko dee man li ma yabal ngir benn mbir waaye ci sa ginnaaw laay topp indee ba ci bés bu mag bi bisu tabaski bi ci la Ali yu jógee ci Jamra daal di déclaré ndigal loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ni képp koo xam ne amoon nañu ak moom kóllëre seqoon nañ ko moom delloo nañ la téyel sa kóllëre ñeenti weer nag danañ leen ko bàyyi ci kanam ñeenti weer yoo xam ne léegi benn problème du am waaye nag bu jàllee nag kóllëre amatul diggante ab jullit ak bi yëpp ñi nga xam ne daal ñoom defuñ benn complot contre jullit yi ñooñu moom kóllëre gañ seqal ñoom diir bi bu fekkee ëpp na ñeenti weer mën nañ leen a bàyyi bañ àgg ci dat boobu mu dara jeex waaye nag boo xasee jeex kóllëre ak jullit ak bi yéefar seqatuñ ko mu mel ni loolu ab déclaration la bu ñuy déclarer rek ci ne jaamu xiram dafa war a jeex ci biir Jasiiratul Arab léegi ginnaaw bu lii jàlle jeex Abubakar foofu la déclaré daal ni kon ginnaaw si tey nag bu fi kenn ajati bu kenn wërati kaaba gi ab mushrik te mooy ab kenn kuy bokkaale gëm benn diine bu dul diine yàlla lu weesu tey buñ la gis ni wër kaaba gi naka noonu di wër kaaba gi def yaramu nen bu ko fi kenn defati ginnaaw si tey nga xam ni ku ne googu ñu seqoon nga xam ne dañ leen di bàyyi ñu nekk ci lañ nekk Yonent bi nekk ci li nekk waaye seetlu nañ ni daanaka kóllëre la gu ñuy wax ni jullit yi ñoo koy jéem a matal waaye ñoom mataliwuñ kóllëre bi aay di wàccee ni léegi kóllëre amatul seen diggante ñoom mooy point définitif ba nga xamante ne léegi day déclaré ni jaamu xiram jeex na diine islaam fi mën a nekk kooku mënul nga seet na waaye kóllëre amatul ci suñu diggante mu mel ni guerre yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre na dafa am ay dégg ay yuñ ci gisee gis-gis yooyu kon dinañ ci leeral ay point ay tomb yi tuuti mooy la ca jëkk mooy danañ ci gis ñawug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu militaire nga xam ne ni mu doon sangu bi Yonent yi ci ak nubuwa buñ indee ay plan de guerre képp indi ay militaire noonu lay doon circulé ndax raw gum leen war raw ci plan de guerre ak ñaw ak takku ak dogu ak ni muy programme ab armée bi noonu gis nañ ne guerre yi ginnaaw bu ñu xamee ñëw googu noppi guerre yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre gis nañ ci ni ci la indi jàmm ak dal ci biir Jasiiratul Arab ci biir goxub arab yi ci la ci indi jàmm ak dal ndax li ko jiitu benn sécurité amatul ñii dañuy làqu fii di jël jotug jàmm ñii
di bocc seen jaasi ñëw guddi songu si ay nit dal ci seen kaw nangu si ne alal def naa nga naan ay gerte amoon ba daj fi kap jihaad yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jihaad li mu doon réglé gis nañ ci point ni réglé na ba jàmm ni tekk ci biir jasiiratul arab ginnaaw bu loolu jàll gis nañ ci it ne sose na ci ab kuréel boo xam ne li mu leen xamal ci ay plan de guerre tax na gannaawam daje nañu ko waa Perse dajeeg Romain yi ci Irak ak ci Cham waaye raw guñ leen raw ci ay yooni guerre ak xam-xam bañ ci am xarañ gañ ci am tax na ñu dàq leen ci suuf yi ñu dëkkoon dàq leen ci seen i nangu seen alal gañe leen nga daal métti dafa fekk civilisation ci ñoom la jëkk loolu lépp ñu ngi ko jàngee ci guerre yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre gis nañ ci ni jullit yi seen suufas dëkkuwaay yokkoon na ci problème yu bari yu ñu daan jànkoonteel ci wàllu dëkkuwaay ak wàllu dund ci biir guerre yooyu ci la rek nañ jàppe woon guerre muy léegi giir alali jàmbur ak rey koo xamante ni ëpp ci ëppeelu doole képp lay tegaw tooñ nit ñi ak foofu mbéyte foofu jalgati ak it kii def maa reyaloon sama mbokk dinaa rey ci moom téeméer nit maanaam yu bon bonaan yooyu yëpp gis nañ ni guerre bii yonent bi sallallahu alayhi wasallam jihaad ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jihaad dindi na ko ci xeli nit ñi ba soppi xarit islam muy xare bopp dafay ñëw di indi dëgg ngir taxawal ko ci àdduna léegi taxawal dëgg boo xam ni ki am doole ak ki néew doole ñoo bokk benn taxawaay bu ñuy taxaw ci kan dem na ba indi ci guerre ay loi yoo xam ni jaahil yu jëkk yi xamuñ ko woon jaahil yi jamono bi ñu toll it xamuñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni bu masaan préparé ab arme bañ war a dem danaan leen dem leen nag ngeen xeex yi ci yoon yàlla waaye nag yow mi jiite guerre bi maa ngi lay dénk nga ragal ak ragal yàlla yi fii ci mu bokk di ko dénk ñi nga àndal ci jullit yi xare ji leen ci yoonu yàlla xare leen ak ñi wedd yàlla waaye nag bu leen sàcc bu leen wor bu leen mitiital nit mitiital mooy nga rey nit ba noppi dagg ci moom ay cër mbaa nangam nangam yooyu yëpp baaxul bu leen rey xale na ngeen di jàpp ndal te bu leen jaxe jigéen bu leen ko rey bu leen fekk ku beru ci ab béréb di fa jaamu yàlla yaram nekkul ci dara yëpp ngeen di ko rey màggat gi dem ba jeexal yoonam nekkatul ci adduna yi leen ko rey bu leen fekk ab gàtt ngeen di ko renti bu leen yàq mbayam jàmm bu leen daaneel tabax jàmm bu leen dagg ay ga yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko indi mu doon ay loi yu leer yoo xam ne daf koy tere la nga cay def daal da ngay dem ba mu sës fa nga doo ko def waaye loolu tere la comme nag ba mu fa sësee moo lu mel ni xarit Bani Nadir digle woon ñu dagg garab yëpp dafa sës waaye ay loi la yu leer yoo xam ni ku amul settantal da nga xam ni diine dafa ñëw ngir intérêt doomu aadama waaye du intérêt kenn nit du intérêt ñaar nit du intérêt ñett nit du lépp lu ñuy déggale ci xeex yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeex ginnaaw yooyu yëpp jàllee na xol yi dañu daal di ubbiku tàmbalee dégg diine xam ne lii seen njariñ la buñ ko xeexee seen njariñ bopp la ñuy xeex moo tax ginnaaw bi yëpp jàllee dañ doon fàq nag di dugg si ci diine ji def bari mbooloo lu ne nii rek ab délégation ñëw lu ne nii ab délégation ñëw nit ñi ñooy waa barab sàngam dañuy ñëw ni seere ni yàlla rek moom Muhammad benn kenn la mën ko jaar ci diine islam kon yooyu yii mooy jébbalu si yooyu délégation yi doon jébbalu si ci waxtaan yi ñu jëm danañ ko ci waxtaane loolu àgg ci mujj tundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla defal ak dégg ak njariñ yal na yàlla defal ak dégg ak njariñ yal na yàlla defal ak dégg ak njariñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu